suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi ñu ngi lay nuyu gën jaa teddi nuyoo muy asalaamualeykum wa rahmatullah. nuyoo boobu ak ziar bi ñu ciy jiital sunu xalifa général Seydina Alioune Cissé di ko ñaanal yàlla may ko wéru jëmm ak wéru xel pas-pasam ak yéeneem ci toolu lislaam matala ko ci keppaaru Cheikh Moussa ñu ànd ko di ziar mbooleem mbokki taalibe yi di ci jiital Cheikh Serigne mi nga xam ne moom la yàlla dogal tey mu sabab jataay bii di ñaan yàlla ñu yàlla gërëmal jataay bi yàlla yokk ko te yëkkati ko ci zaahir ak ci baatin di ndokkeel mbooleem góor yàlla yi ci teewaay bi wax dëgg yàlla ndax lii yitte la di am mbégte bu baaxit nag Cheikh Ibra ci kàddu yi jiitu yi xam naa waxaat fi leneen lu leer dana lu jafe lay doon ndax damay wax leer moom du romb nàññi yàlla barkeel xam-xam bi yàlla yokk la te yëkkati la mu waxtaan wu leer ci yeete lan mooy solos wàcc li tax yàlla bind nit wàccee ko ci kaw suuf mu bokkaat yeete tamit nit ñi biñ nekkee ay nit ba pare tënku ci lislaam tënkuwaat ci ay tariqa wuuti ay sëriñ lan lañ fa war a jëlee mu leeral ci leeral yu am solo yàlla na ci yàlla defal dégg ak topp Cheikh Mor yow mi yor micro central bi tamit damay wax rek doyoon na ci képp ku am xel rek kàddu yu ngi fi leeral bu paree mu sol daalante jóg nit moom bu ñu waxee lu mu xam wala lu mu am soxla mu yëngatu fi mu toog lay xam ndax xam na ko wala am na ko ñu nekk ci réew moo xam ne nag réew mu naqaree waxee la ndax faruñ waaye dañuy farfarloo far baax na farfarloo moo baaxu nit ku ne am na kum faral waaye na nekk dëgg moo tax may wax mbooleem réew mi ñu ngi woote waaye tariixa yi la ñuy wooteel ñun wooteelooñ tariixa yi tariixa bi la ñuy wooteel tariixa yi bokkul ak tariixa bi yub di tariixatu ahlullaahi la wax yub di day wane tariixatu ahlullaahi yoonu gaa yi yàlla ñun boobu la ñu wooteel waajixatan muy aji leer lil muhtadina ñeen ñi gindeeku bil fu yoo daat ci bëpp kon nañu nit ñi dégluwaat ñun wooteeluñ tariixa yi de tariixa bi la ñuy leeral tariixa bi mooy laa ilaha illallahu mooy li nga xam ne nag moo tumaranke ci jamono ba li may wax ci parparloowu nit ñi waxtu woo ko yëkkatee di wax mu wuuteeg kër gi mu nekk wala lim fay wax waxuñ ko fa xamu ko mu taxaw ci weddi la ma koy wax saa su ne na nit ñi dékkandoo ndabul xel yi te bañ a dékkandoo ndabul xol yi xel mooy balance doomu aadama waxtu wuñ la sàddee kàddu xam-xam teg ko ci sa xel settantal ko su fekkee dëgg la soo ko amee jàppal te dund soo ko amul solal saw dàll nga dem wuti ko lii ñuy wax dama ne ñëpp a ko soxla moo tax nit ñi bàyyi ndey bàyyi seen bopp dem wuti sëriñ ñun suñu waxtaan foofu lañ koy jooyal embouteillage bi ñu ko indi ñoom la ñuy waxal ci jamono Cheikh Moussa li ko tax a ñëw dafa ñëw ne guerre gi sëriñ si waaf di nax taalibe yi moom lay gajji problème mi fa nekk damay wax réew mi du xam-xam moo fi manqué li fi ne yëpp xam-xam a ko taxawal loo gis ci réew mi rek xam-xam a ko taxawal waaye dëgg ak njub moo fi manqué dëgg ak njub nag nit mënu ko am dara dafa jaayanteeg sëriñ bu mat sëriñ lii moo doon yittee sëñ Tuubaa ci kaw suuf lii moo doon yittee Cheikh Ahmad Tidiane lii la yónul ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam doon liggéey ci kaw suuf képp koo mos a dégg mu wooteel yàlla li doon yitteem ci kaw suuf mooy jël jaam ci delloo leen ci yàlla sëriñ nag bu mënta jël taalibe delloo ci yàlla dama ne dañ ko tuddee sëriñ waaye du sëriñ ku ko mën a jur nag ak nu mu mën a sant laa wax bu fekkee delloo jaam ci yàlla mënu ko dama ne du sëriñ ci tariixa te tariixa la ñuy waxtaanee njàng mi amut problème internat yi bari na xale yi balaa mat fukki at ñu mokkal alquran balaa ñoo am ñaar fukki at lu ñuul ci téere dañ koy xam loolu problème amu ci métier yi tey la gën a leer
xale yi tey lañ ci gën a xereñ tey lañ gën a mën a tabax bâtiment yu rafet ak liggéey oto yi boobu amul problème waaye bi ci des nag mooy biñ jàngee ba dañ ci réer xam-xam la xam baax da mën métier amit teranga sunu waajur yi jàng ñu bàyyi leen ci kër gi dem wuti sëriñ boo xam ne suñu bàyyi ko gën a jàng wala ñun ñuy jaayante ak moom ñoo ko gën a jàng problème bi fii la nekk moo tax nag suñ koy wax mu nekk lu métti waaye nag faw ñu màbb xërëm yi démb yi ay tabax la woon xërëm yi tey ay askan la dañ koy màbb loolu mooy dëgg xërëmu démb yi dama ne ci màkka ay tabax la woon ñu teg ko mu wër kaaba gi waaye xërëmu tey deret la moo tax soo ciy wax nit ñi dinañ fudd waaye jaay yéene la ñu mën waaye dara du xew nag jàmm rek kay am parce que laa ilaaha illa lañ yor te moo tumaranke ci jamono sëñ Tuubaa lii la fekkoon ci jamono bi muy ñëw naan badal salaatin la tasool bil aali wa sahbil hudool wabey dil sabe bi laa dan aw alami dama ne lii la fekkoon yeesal na lislaam te yokkutu julli dara amut ci sañ-sañ koor ni mu ko fekkee amut ci sañ-sañ dañ ko koo digal ñu ko aj Makka ak nasaka ak mbooleem xibaadaat yi amut lenn lu mu ci am sañ-sañ kon su ne danay yeesal l'islam buy ràpp fu muy ràppee l'islam ràpput ci julli ràpput ci koor nañ ko daan defee lañ koy defee ba tey ci xoli jaam ñi la ràpp te yàlla nee na yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun waa ilaa man ataa Allaaha bi qalbin salimin foofu nag ndox ak saabu jotewu fa te dafa war a set foofu la sëriñ bu mat di liggéeyee moo tax sëriñ Tuubaa bi mu koy jàngale dafa ne sëriñ bu mat sëriñ yamoo day raxas xanil xal bi ci xol rey nan sikk xat yu dan si yoo xam ne tilimal na ko maal mu ko saleen sobi na jaasat ni jigéen def malaan mu am sobe malaan bu amee sobe mënut a jaamu yàlla ci saayir xol bu am sobe mënut a jaamu yàlla ci baatin moo tax ma ne laab ñett la bii ci ay yére la bii ci yaram la waaye benn ci xol la taaraatu xadas la taaraatu xabat ak taaraatul xal bii ndox a koy def waaye bi ci des lan moo koy def leer a koy def sëriñ bu mat sëriñ moo la ko mën a defal laab googu nga xam ne baatin la te ñor koo def ci wàll moo tax sëñ Tuubaa wax ci sindiri ne wa asqina min maa'i ma kawsari man ixtartoo min jamial xalqi yàllaaw loolu laabu xol la laab googu moo tax tiijaan yi dégg nga maam demoon fekk sëñ Babacar ba naan ko mar ba naani fa mbay kon xol boobu du malaan waaye dañ ko war a fóot te damay wax nit yeewu na ñor na ba ndox mi muy naan yàlla dafa xam ki muy bind bi mu ko préparé malaaka yi dañ ne ko kii ngay bind su yeggee ci daaru dunyaa day tuur deret ak a yàq suuf ndax dañoo bëgg malaaka yi li ñu waxoon ak yàlla ñoom ñu am dëgg ci kaw yàlla yàlla ne leen xamal naa doomu aadama lu ngeen xamut liñ xamutoon nag ba tax yàlla wax malaaka yi nañ su jot ci ñun dama ne yàlla la ku ko xamut waxuma malaaka waaye dara du su jot ci yow liñ xamoon démb ci kanamu yàlla ba yàlla ne malaaka yi su jot leen ci kii dama ne loolu yàlla la loolu la ñu war a del soit bi bu féddaliku loolu moo tax sëriñ si woote yonent bi ñëw fekk nit ñi am luñ gëm mu taxaw ci màkk am 25 ans gën ku mbooleem kuñ bind ñu ne looloo am waaye taxul nag muy rasulilaay bi mu juddoo ba am 40 ans li gën ci àdduna ak àllaaxira ci la ko yàlla jox moo tax ma ne foofu mooy dayo responsabilité moo tax nit da ciy toll jàppee boppam ndaw déedéet lii defar jamono defar àdduna ak àllaaxira ci ñeent fukk at la ko yàlla jox waaye bi mu ñëwee fekkoon na waa Màkka nekk ay gëm way gëm moo tax ma ne bi muy woo borom téere yi ca jamono booba ndax borom téere yi tey ndax sëñ Tuubaa la doon woo moom mi bind téere ndax Cheikh Abdou Khadir Jeylaani la doon woo pourtant woo na borom téere yi de borom téere yooyu lu ñu doon woote loolu ñu doon woote ku ñëw tey di fekk yonante bi ci keppaaram ci li mu waxoon ne alxolama warasul anbiyaa yi wiraasa bi nga koy donnee dama ne moo taxoon mu woo borom téere yi démb yi moo tax borom téere yi tey tamit ku ko ci xamul da nga war a sos daal lagg dem wuti ko am njàng Cheikh bi daan koy am njàng mànkut ci réew mi xam-xam moo fi banque xam-xam ak njàng bokkut fan xel mu laa bi kaltati riwaayati bal annahu nuurun maha diraaya li nga jàng yëpp dañ la koo nettalil bal li fi nekk indoon naka xam-xam nóorul leer la maa diraay guy ànd ak ràññee waaye dama wax ana leer gi nit ñaa ngi dem ci sëriñ si te mënuñoo gis leer gi du leeru lampe bi du leeru jant bi du leeru biddiw wi leeru yàlla ci xolub jaam lay wàcc leer yi ma wax du ci lenn waaye leeru yàlla ci xolub jaam lay wàcc te sëriñ bu mat sëriñ moo la ko mën a defal xam nga sëriñ dañu jàpp ne ñun dañoo radical ci sëriñ waaye dafa am ci sëriñ bu ñu radical ndax dañoo ami sëriñ waaye sëriñ boo xam ne xam le woo araf xam la woo métier xam la woo yàlla fu ñu la fekk nga daw lu la def sëriñ sama maam du yàlla
sama baay sa baay du yàlla moo tax may wax sëriñ seeg ñëpp a ngi woote ci askan nit ñi dimanche bu ki daw tour de famille la ñuy dem parce que ku ne am na askan duñ ci topp kenn ñun ñooy jot bu dimanche jotee demuñ tour de famille parce que famille yàlla bi lañ bokk ci yàlla lañ jëm nii la ñuy dajee di wax jaam ñi yàlla dëgg goo xam du lañ li ñuy wax micro baa ngi ni képp koo xam dañuy wax lu la jaaxal balaa ñoo dem ñëwal laaj ko borom xam-xam yaa ngi nañ ko leeral nekkuñ ay njuuma di jommale dañuy wax nit ñi li tax yàlla sàkk leen teg seen ñaari tànk ci suuf seen bopp nekk ci kaw seen ñaari loxo yi di joom monté wuñ leen courant du batterie du seen li tax yàlla indi leen fi te ne maa la gën a jege seen bopp loolu lañ leen leeral laa wax ku ko ci xamut waxuñ la ñëwal ci Cheikh Moussa lagal dem ci ka nga yaakaar su ko laaj ko su ko xamee jaayanteel ak moom na ko def ci yow su ko xamul defal ni Cheikh Rafal defoon Cheikh Rafal wootoon Ahmadou Bamba Serigne Touba la doon wër dafa fekk Serigne Touba fenk jëmm Ahmadou Bamba Serigne Touba du jëmm leer la laa wax Cheikh Rafal bu fekkoon comme njëkkee da ko jaa fekk Ahmadou Bamba du ko xam sëriñub texe mën naa nekk ci Cheikh Serigne mii fii la nekk di jaayi sagar waaye sëriñub texe la leeru yàlla la yor képp ku jaayante ak moom boo ñëwee mu yóbbu la ci yàlla ba nga yëg nit nag du ñàkk yëngatu ci àdduna ndax lan nit dafa tënku ci saayir tënku ci baatin saayiram nag li koy dundal moo tax muy ñàkk di dëkk pour tedd waaye liy liggéeyam mooy wane yàlla loolu mooy liggéeyam ci barab bii na ko mboolem waa Kër Massar ñi ko fi fekk di ko xam du jaay sagar rek moo ko fi tax a teg loolu nag faw ñu yëkkati kàddu gi mbooleem kuy saafanteeg moom te xam nañ ne ñëw nañ fi fekk ko fi lu dul lii ay yoon xam nañ ñim fi amanteel ak lim amanteeg ñoom moo tax suñu yegsee faw ñu wan nit ñi lim woote mooy lan ku ko am boo ko jàppoon nga gën koo jàpp ku ko amul nga fexe dem wuti ko te xam-xam bii damay wax mbooleem ñi sëñ Tuubaa àndaloon lii la leen defaree moo tax may wax nañ fexe góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax ndax dañu toll ci jamono joo xam ne lëndëm gi sëñ Tuubaa fekkoon jamono fi Cheikh Moussa fekk jamono moo ko raw sëñ Tuubaa bi muy fekk jamono nit yi jamono dëkk bi ñu nekk rek lañ xam waaye tey mbooleem jeunesse bi kenn génn ci ñu ci ëpp demuñu États-Unis demuñu France waaye lañ fay dund nag xam nañ ko ñu koy dund ndoor ñoom fii ndax kii rek a tax kon kookoo gën a lëndëm kon moo tax Cheikh Moussa bi mu ñëwee mu woote baat bi nga xam ne moo mën a defar adduna ak àllaaxira mu joxe ko ne baaxoowut yokk baaxoowut wàññi bindu téere ñu ne ko bindoo téere mu ne waaw waaye samay téere dañuy dox di wax moo tax sëñ Touba bind na téere bu naan wakkaana xaqan gars yi dañ koy durus naan dafay maye wërsëg Cheikh Moussa defar na jëmm ju naan wakkaana xaqan jëmm ju naan wakkaana nekkal xaqan di dëgg sëñ Touba bind na téere bu naan jësbul xulóob Cheikh Moussa defar na jaam yoo xam ne ñooy jësbul xulóob jaam ñi di yóbbu ci yàlla moo tax ma ne boo demee kër sëñ Touba Cheikh Rafal dafa bind jësbul murit sëñ Touba bind jësbul xulóob Cheikh Massamba Diarra Bay bind jësbul mashoob ñetti jës bu yi benn bokk ci waaye ñoo bokk jubluwaay nag kii jës bu muy murit bu ñëwee sëñ Touba jël xol bi jës bu ci yàlla Cheikh Massamba Diarra Bay boo demee ci jësbul mashoob mooy wax gaa yi dina jege leen ma jege leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen xam-xam bu gën a wér bii am na xam-xam bu gën a jafe bii am na ndax boo juddoo ci koñ xam ko di ko wax dañ naan la da ngaa dof moo tax mu ne yéen gaa yi dina jege leen ma jege leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen koo xamul ma xam ma wax mu xam lu ku xamul day xam lu ku xam day dolli xam te lii ma bëgg a wax day dàggi xol dëggali wax jagali jëf te ku ko xam jëriñu fii ak fanu jëm lii ma leen di wax du waxi neen mosuma wax waxi neen te lii ma bëgg a wax du waxi neen lii wéyu xutba la du neen li mën a dàggi xol mooy baatu laa ilaaha illallaah moom la Cheikh Moussa jox te benn téere boobu la bind te lan am lu ko sëñ Touba tegtaloon ci àdduna keroog ba mu ko jàkkaarloog moom keroog ba mu jàkkaarloog moom la woon ne fàddu leen man fàddu naa fàddu leen ku fàddu wutin man fàddu naa ki la wéy wéy wii may wax wéy wii nag tey kër Cheikh Moussa bu fekkoon am nañ ñuy bind xàq sa li ñuy wax noonu lay demee parce que du ñun damay am fierté di ko wax saa su ne su ma toogee ci jotaay ma ne ñun ñëpp kenn ku ci nekk li ñu war a feeñal mooy kii ñu àndal muy Cheikh Moussa liggéey bi mu def ci ñun ndax Sénégal liñ baaxoo kuy wax ci diina mooy ku dem ca daara ja def fa ñaar fukki at ñëw naan xaala dama ne làkku arab du yàlla du jaamu yàlla yi nag moyen la rek man damay am fierté di ko wax man su fekkoon ab jàng dem ca daara ja dong mooy taxaw ci diina du ma ko wax man j'ai fait les bancs waaye nag xam-xam du foofu Cheikh Moussa moo ñuy jox xam-xam bi gën ci xam-xam yi fu waaye jàngee laa wax ak loo bari bari xam-xam ñëwal boo waxee ci arab ñu la firil ci wolof rek
bu paree ñu waxtaan ak yow waaw boo waxee ci arab rek ñu la firi ci wolof bu paree ñu waxtaan ak yow li ñuy waxtaan ak yow nag mooy li sëñ Touba defoon ci mag ñi sëñ Dame Abdourahmane Lo dama ne bi sëñ Touba di ànd ak moom du ci njàng la àndee woon ak moom dañoo jàng ba dañ ci réer defut ci ñoom araf yi borom araf yi la def ci ñoom moo tax da ngay ñëw créé ko li ma rañaan démb nangam xaj bi ma gis ak ñaay nee na boo gisee xaj xamal ne sa xol ba bon bee dañu gudd dong yëfi mer dong ca nekk ci yow mu ne ñaay bi ma gént mu ne da ngaa rëy lu ci ne boo ko waxee mu indil la ko tegtal yi la jël te lii ñun jànguñ ko tam kuñ ko xamal kan la pays biñ dëtam dama ne li fi ne newut ci jamono laa wax bi Cheikh Moussa takkagul rajo ci mbedd ne yàlla dañ koy xam dama ne kenn wax ko ci réew mi diina ji tarixa yi concurrence lañ ko bëgg a def ak weerante te du ko da ngay dégg ku toog ñu la sëriñu tarixa nga waxoo ci yàlla waxoo nit ñi fu ñuy yaar ba dem ci yàlla nga naan julli xabdu ak sallu dégg nga maam bii bu koy def baaxut julli baaxewut ci aj loxo ci dënn baaxewut ci yor loxo julli ci iyaaka nax bu du iyaaka na seen lay baaxee te loolu mën koo xam dara da ngaa dem ci yàlla julli moom ci faatee rek lay baaxee faatoo mooy ku amul faddu mu xamoo ko faddu gi nga xam ne nag mooy am moom la nit di am baax dama ne Cheikh Moussa moo koy joxe ci jamono Cheikh Moussa moo koy joxe ñun ñi jaayanteeg moom xam nañ lim ñu wax lan la moo tax weerante yu bari na waxuma sax tarixa yi entre waaye ci biir tarixa yi ñii di weerante nitay lii ñii di weerante nit du lii nitay yàlla nit du yàlla ñu xot ci seen tànk tuba te ñu ne moo tax xàq sa waxtu xam-xam doxee rek suñ sànnee ñu xam ñi nga xam ne xam-xamal leen ci ak ñi nga xam ne yàlla leen yitteel nit yi yàlla la ak nit du yàlla dafa jar a weerante géej gi kay boo ko tàngee ci ndoxum géej mi ci ndoxum géej mi la bokk rek waaye day tax muy géej bu duus jotee du duusu de du géej waaye nanga ko jëm mën a génne waaye bu bëggee noppal na delluwaat ci géej bu delloo ci géej mucci waaye bu bañ ca dellu ci géej day sànku ji kon jaam bi yàlla da koo sàkke ci boppam dafa am lu mu niroo rek waaye am na loo xam ne bàyyeewu ko kenn laa wax da koo téel boppam loo am daraja loo bari pexe loo am may am na loo xam ne yàllaa ko téel boppam laa wax du yónnante bi la ko bàyyi asuma ak kanaan keneen kuy kaara wala ngay takki weer moo ko téel boppam kooku lañ ne na ko jaam ñi xam dem jaamu ji ko moo gën a yeey ci yéen seen sëriñ si moo gën a yeey ci ñun suñ sëriñ si moo gën a yeey ci ñun suñ ndey ak suñ baay moo gën a yeey ci yéen seen ndey ak seen baay dem leen xam ko jaamu ji ko laa wax li ci yéen moo ko def kenn ku nekk ak sa pexe nag waaye kenn ku nekk ak sa pax te dama ne liñ topp di daw dëgg la duñ ko saboote baax na ndax ñun ñëpp dañu xëy di ko wuuti waaye dàqaloo du dab la di daw koo du daw dàqaloo du dab nag te di daw koo du daw fexeel dëpp dajeeg ki nga dul raw ki nga dul raw boo dajeeg moom mu dàggat li ngay dàq mu jëm ci sa kaw yàlla ku ko ciy raw duñ dajeeg moom moo tax mun la fafiroo ilallah iriñee dëppal nañ dajeeg moom bu jeexee tàq si ñun li ñuy dàq dégg maam mu dàq ko mu jëm si ñun li ñuy dàq moom moo koy dàq mu jëm si ñun te buñ ñëwee dañ koy yor ci suñu loxo la ñam ay dugg ci suñu xol jamono ji nit ñi am nañ lu ne ñii ngi sàkku jigéen nga ne ko alal te bañ a topp yàlla lu ne ñu ngi koy fàggu sëriñ si décoré nañ seen kër yi seen jongama yi rafet nañ seen oto yi rafet seen alal ji bari na visa yomb na leen waaye wane wuñ yàlla laa wax li ñuy wane yóbbuñ ci kër sëriñ si loolu dama koy wax ca kaw laa wax da ngay dem ci sëriñ ñu naan la otob sëriñ bu taaliba jël lu ci taaliba di faaru barki dem maa ngi ko gis ci internet bi am ko taxaw naan doomi diw ji dégg nga ma am oto bi mu jënd marque nangam la 70 millions ay ma ne ko yaa gàcceel sëriñ waaw boobu xëccoo loolu taaliba ëpp plante ak ñoom lan nga leen di dolli waxuñ buñ liggéey nañ liggéey ndax ji am ñaq tedd nga yàlla nga ko def ci ñaq nekkut ci kaw yaram ñaq moo gën a sori deret fa mu nekk ñaq ci biir yuq la nekk ñaq ci biir yuq la nekk moo tax sëñ Cheikh Rafal doon wax naan deret ji trim maag sëñ Bamba ci ay ndax dañ lay ñaq loo moo tax nañ xam bi ñu am lan la jamono bu ñu waxagul xamuñ dara waaye bu ñu waxee xam ne lépp liñ xam nag lépp leen rek la mooy yàlla képp lañ xam moo tax boo ñu laajee du ñun mooy waxee du ñun kon képp kuy dégg kàddu gi du dañuy jaay xam-xam déedéet du dañoo tàngaal déedéet suñu kàddu nii lañu yàlla bindee waaye dañuy wax ne tariixa muy bu tiijaan muy bu murit muy bu xaadar muy bu laay li ko tax a jóg mooy yegg ci yàlla koo àndal bu la yeggal ci yàlla wàcc na yaa ci des koo àndal nag te mun laa yeggal ci yàlla yéen ñaar ñëpp bu ngeen toogee waru leen a toog lagal dem seeti ku la yeggal ci yàlla nga mën a jaamu yàlla mu dem jaamu yàlla ëllëg yombal xam ku dee yàlla fay Cheikh Moussa lii la wax laa wax bàyyi leen li ngeen may defal te laaj ma li ma leen yoreel
yoonu murit du maa ko sos waaye dinaa ko yeesal ba mel ni maa ko sos moo tax coow li bari lim ne damay yeesal yoonu murit moo tax parce que dañoo jàpp ne yoonu murit lu ñuy yeesal nekk déedéet sëñ Tuubaa l'islam la ñëw nga koy yeesal kon ñaari wax yi wutewuñ bu sëñ Tuubaa ñëwee fekk yonente bi juddoo ca Màkka ñu ne mooy xarul alamin mu woote ba dem ay siècle sëñ Tuubaa ñëw ne li mu woote woon ràpp na dama koy yeesal dama ne sëñ Tuubaa bi fi jógee li mu woote woon dañ koy yeesal yëf yi yëngatu bi bari na riir mi bari na te maam Moussa Ka neewoon na bu leen fobam riir ba gaa yi fob riir tàbbal ci seen biir ñuy fen ci Bàmba naxante yi bari na de waxuma ko de maam Moussa ko wax de bu leen fobam riir ba gaa yi fob riir tàbbal ci seen biir ñuy fen ci Bàmba ñu nit nag buñ fobam riir ba gaa yi fob riir tàbbal ci suñ biir ñuy fen ci njàpp nañ ko moy la valable ci ñoom rek moo valable ci ñun nañ wax nit ñi dëgg waaye nañ siggi waxante dëgg bu ñu àndee ci dëgg dañuy waxante dëgg ngir ñu jëriñ dëgg nag mooy laa ilaaha illallaah ci xol leer nga boo wàccee ci xol am nga dëgg léegi nag nan koy liggéey exploité ko bu fexe jëfee ko njub mooy yun ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom yim jàngale te jëf ko te loolu biñ koy seet ci Cheikh Moussa lañ ko fekk. dama ne nit ñi bañante wuñ dañoo jëriñante wut buñ jëriñante ci kàddu yu rafet nekk gi dina la neex buñ jëriñante ci ay jëflante moo tax xoolal yàlla li mu bëgg mu dox mbokk ak njëriñ lu ci ne saxalu ko kawar dafa leer nañ xoolal loxo bi xoolal tànk yi xoolal làmmeñ loolu rek a tax yàlla bind ko kon nañuy def lu baax di wax lu baax lii la Cheikh Moussa wax nee na ci la pajuk aajo nekk lu baax lépp a ngi ci biir ma ne làmmeñ moom bu ko yàlla di bind wax rek a tax waxal lu baax ay cër bu ko yàlla di bind defa tax defal lu baax nit ñi nag xool nga liñ nekkee ci jamono internet bi kaa ci lañ nekk kenn ku ci nekk li gën a rafet ci sa morom nga war koo génnee xam nga ko waaye doo ko génnee nit bu ngeen yàggee loo ko xamal ci lu bon rek am na benn bis nga xamal ko ci lu rafet loolu du tax doo ko wane yàqu-yàqu jamono la loolu nag du échec nit ñi échec nañ waaye du échec gu nit ñi xam nga lu muy jàngale échec gu sëriñ si lu ñuy ndamoo dëkk bu Alaaji Maalik tëdd dëkk bu Sëñ Tuubaa tëdd dëkk bu Limaamu tëdd dëkk bu Baay Ñas tëdd waaye dëkk yooyu ci lañ gis nit ñi def ñaawte fii fekk nit koo xam ne jotewut ak yow dara xanaa xamoo am na koo xam ne dundam gi yàq nga ko ba dee sax ko gënal maanaam ki dee ko tane yàq nga dundam gi te lan moo ko waral mooy wax ju ñaaw joo ko yóbbul loolu ñàkk a defaru la julit dëgg li yonente bi wax julit dëgg mooy ki nga xam ne ay mbokkam mucc nañ ci ñaawte fi làmmeñam ak ñaawte fi cëram du jëf ay cëram ci lu ñaaw jëmee ko ci mbokkam du jëf ay kàddoom ci lu ñaaw jëmee ko ci mbokkam léegi nag xoolal tey jii da ngay wax ak nit sax loo xam ne da nga ko jàpp ne ci suuta la mu lay enregistré pour ëllëg su ngeen amee wuute mu xëy indi ko ci penc mi tànnoon li baax te damay wax yàlla moo gën a jege nit ñi te kenn ku ci ne la ngay def te bëggoo ñu xam ko xam na ko moo tax woykat ba ne bu fekkoon guddi gi dafa toog ba mu yàgg rek mu xëy di bëccëg du doon bëccëg ci nit ñi nag waaye leer na ci yàlla de dara umb ko de kenn ku ne caméra kase bi mu la dëpp dama ne amul lu ko mën caméra yii fi ñu toll ni li ma dëpp am na loo xam ne mënu koo gis ci man li ci sama ginnaaw da koo mën a gis caméra bële dëppul ñu ko daf ko monté ci ñun du bàyyi dara moo tax ñun la suñ yeggee dañuy tëj ki daan wax nañ jàppale laa ma ñay wax est-ce que ki daan wax kenn du ko tëj mooy wax li mu defoon li mu defee ci loxo dana ko wax li mu defee ci tànk dana ko wax li mu defee ci bët dana ko wax li mu defee ci nopp dana ko wax du làmmeñ ay wax dañoo waxee ci moom moo tax kiy wax ci nit sëriñ bu mat sëriñ moom lay dindi génne ko ci jëmm ji xool ko defal ko opération bi ñu defaloon sallallahu alayhi wa sallam génnal si ko xool tappale génne ko ci moom xool rëy génne ko ci moom xool siis génne ko ci moom xool kañaan génne ko ci moom xool naw jëf génne ko ci moom ba mbooleem jikko yi jeex mu ne ko yoxal delloo ko ci jëmm ji mu ànd ak nit ñi du tëdd di dem du ñoom te duñ moom moo tax ma ne ànd góor yàlla ànd ñoon jamono ànd céeli la ak ginaar foraleen bool rek waaye bu naaw jotee ganaar xam ne du céeli nit yi jamono ànd ak nit ñi àndeek ñoom duñ ñoom te duñ ñun dañoo niroo ci jëmm nag waaye yàlla lañ def ci ñun liñ def ci ñun moo gën li nit ñi di puukare woo du dara loo fi bari la bari danga ko fii ba te amul kenn koo xam ne sa mébét jeex na lan nga fiy nekkee addina ba xëy tëdd li ngay wax doo ko jot damay wax àdduna njunux la njunux mooy mirage boo toogee ba digg bëccëg nga taxaw ci digg tali bi jant bi jam nga seen loolu nekk ci kanam mel ni ndox soo maree tamit ne da nga ciy naan dama naan doo ci naan ndax doo ci yegg njunux kenn du yegg ci moom ndax moom boo demee mu toxu kon loolu mooy àdduna njunux doo ci yegg mooy àdduna li ñuy topp gars yi lu waay bari la dina am
nañ liggéey nag ba moom suñ bopp am autonomie ba nga xam ne kenn duñu jaamuloo parce que nit ñi ñaari junne sax buñ la ko jox dañuy yaakaar dañuy joxoñ nga leen xool ñun duñ ko def de nit ñi dépense donc ku la ko ci yoreel kopp sim lay tëbal dafay jàpp ne li war sa digganteeg borom da nga ko war a defal te dama ne xoolal liñ bañ ci suñ jabar yi bañal ko suñ doom yi moom lañ nangulul yàlla jabar ji yaa ko bind dafa dem ba mat jonga ma nga xool ko bëgg ko defoo ci moom dara ñu jox la ko mu ñëw sa kër am na loo xam ne bu la ko defee rek nga ne lu tax mu may mooy dalaa war a jaam ah kenn ko ci bëggut ci soxna doom ji nga jur su ñëwoon fii xam nga ne barab bi barabu tedd nga la am na koo xam ne su doomam génnoon ñëw ci jotaay bii mu ne ko lu tax nga dem ci jotaay ba dama lay génnee kër gi te pourtant yàllaa ngi la bind ne la taarifoo ni xam la en temps bu doon yi nga xam sa soxna ba takk ko mbooleem lu fi ne nga xam ko fexe ba xam Amérique fu ne nga xam ko te yàlla mi la gën a case buumu ko nangu woo koo xam te mu ngi lay seetaan ci kaw suuf génneewu la lu tax injustice la wala dictateur nit ñi li ñuy dicté ci seen njaboot yi nangu luñ ko yàlla bu ko yàlla na def kenn du fanaan ci kaw suuf te nag kenn ku ci nekk lu ne fexe nga ba xam ko te lu ne waxu la xam ma te yàlla moon la xam ma nañ fexe xam yàlla su fekkoon xam ko mu tane lu ne xam leen ma nañ xam yàlla xam googu moo nuy jëriñ tey moo nuy jëriñ ëllëg ñu gën a góorgóorluwaat bu baax takk pas-pas yi xam ne Cheikh Moussa du sëriñu ñaankat nit ñi nag boo ne sëriñ rek ñu jàpp ne da ngaa war a nekk ci yaa xumus ak yooyu déedéet Cheikh Moussa joxewut loolu laay laal la jox moo tax Cheikh Mor mu ngi koy leeral sànq ci ñett yim leeral ci muridun saadixun muridun saalikun ak muridun waasilun mooy iman islam ak ihsan ñett yi la rek iman mooy saadix da ngay dëggal islam mooy jébbalu da ngay soobu ihsan mooy rafetal waasil boo yeggut ci li ngay dem mënoo rafetal yii ñett la tënk te loolu ci la ñu Cheikh Moussa wax loolu mooy l'islam waaw Sëñ Tuubaa tënk ko wàccee ko ba mu gën ñoo jege yaa sa saman kon da koo wàccee ba mu gën ñoo jege kon nañ xam ne li ñu am dafa jafe ci jamono am ko te xamoo ko nag ñàkk ko ba xam ko doog ko am moo ko gën dama ne bu ñu woo nit ñi ba ñu wuñ ci yàlla ñu tëdd di nelaw nañ gental lali sanc der yi boo gisee li may wax saa su ne di ñaan paas di dem daayira am oto nanga woo dem daayira xam nga ne sikaratoo de ba may tarbe yooyu naan sikar waa léegi nag Youssou Ndour de ñun ba ñuy dégg ne dafay feete milliard boobu ay gone lañ de am na ñoo xam ne ci jotaay bi xam nañ yàlla te tëri juddooguñ dafa bàyyi wut alal lu tax nga naan la ba may tarbe la ma naan sikar koo ko dégg muy wax rek xam nga ne sikaratu ndax sikar dañ ne la boo tarbiyaa ba gindee ko war a toog ko def ah ki la ne faskuroo laaha xiyaaman wa qu'uudan wala junubin faskuroo laaha sikran kasiran ak yàlla nu mu toll waaw nañ yëngatu ji sax 12 heures de temps yi ñoo ko moom xañ na moomuñ dara sax waaye waxin la buñ ci yëngatoo buñ ñëwee guddi gi su fekkee dañu xëy liggéey te mënuñoo sax ci kurus gi naam mënuñ cee sax ndax jëf séddale ko waaye ñu am waxtu wuñ dagg nag boobu nekk ay jaami yàlla remplir waat suñu batterie am ruq mën a kan bés bu set bu ñu wàccee war nañoo am ruq mën a kan njuum te yi ñu def ci ñu fexe rattrapé waat ko kenn ku nekk yaa gën a xam sa bopp sëriñ si li ñuy dindi li ñu bëgg a dindi ñun def nañ ko ñun gars yi kuñ ci jàngal liggéey ba nga xam yoon yaa gën a bëgg xaalis ki la jàngal liggéey dàq ko wut ñun ñëpp ñu ngi ci kon nañ fexe Cheikh Moussa daa am genn góor peseur la dama koy nettali saa su ne dañu dajee ci benn barab ma waxtaan mu ne li ngay wax maa koy seet te du taalibe Cheikh Moussa mu nekk seko daara bi ñu ko taxawalee man ci ñi njëkk a yóbbu daaru laa bokk biñ ñu tànnee Cheikh Moussa tas njëkk dafa ne ma yow man ngay bokkal néeg xoola modeste boobu nee na muy tëdd nekk Cheikh Moussa waaye neen li ko jaaxaloon mooy moom buy tëdd day bàyyi Cheikh Moussa fi mu frenkulaay ak kurusu kugg gu weex jublu penk su téedee ci guddi gi bëgg a tuuri ndox ni mu ko bàyyee mu frenkulaay lay toogee su yeewoo fajar 5 heures du matin fi mu ko fekkoon la koy bàyyi kooku ñu yaakaar ne li mu am dafa nelaw di ko am te nee na li ñuy wax la gloire de légion d'honneur ba may ndaw lañ ko dugal sama yàpp yaram yi ñu ne Bamba jagoo couloir sunda nooru bañ ko déggee ci Sëñ Tuubaa déggaat dañ ko ci keneen Cheikh Moussa lañ ko dégg laa wax am na ñoo xam ne boo leen ko waxee xamuñ ko mu doon wax ba may ndaw dama doon wax ne xam-xam bu dee jaay danaa ko am ñu ne ko tax ñu mun a dina ma xiir ci nangoo liggéey te lu ma am jëndee xam-xam jaay ak coobare yàlla la dañu war a feeñal dundam te ray ko mooy suñu imaam
waruñ fee nekk ci ay détails te damay wax suñ biir détails yi bari na trop weerante ci sama njuumte moo ñuy gën a jiyaat jàmm ci yàlla. nañ tàllal woote bi lii nit ñi déggaguñ ko leeragut ci ñoom ñu dem ba nit ñi commencé ñoo jox kanam ñu wut suñ njoowaan toog di njoowaanu. damay wax l'islam nag yàgg na ci bi yonente bi joxee ginnaaw saaba yi dañoo xeex ba dugg Espagne nangu Espagne genn wàllu Russie ñu nangu ko toj France samp fa ay état islamique gars yi bàyyi leen jongama yi ak alal ji bàyyi leen sedd bi gars yi doon temple yi toog commencé noos nag nuus a juy topp nuus nag xam ngeen la ci topp du ma ci ko laal bi ñuy noos gars yi dañoo dem waajaat préparé ñëw déjjati leen jàkka yañ defoon démb di ko tuddee jàkka yonente bi moom la ñëw soppiwaat ko église yii dañ ko war a nitu l'islam yàgg naa wut di sonn waaye su amee dafay bëgg a noos sëriñ si nag li ci ëpp li ngay gis ci jamono noos ay jongama lañ noos rek lañ bëgg li ñuy wax nit ñi nag buñ leen ko wax pare te duñ ko jëfee waxuñ buñ dund nañ dund ay nit lañ dëddu àdduna bokkul ak ñàkk sol yére dëddu àdduna bokkul ak am kër gu baax dëddu àdduna bokkul ak am waruwaay dëddu àdduna bokkul ak togg lu neex toggal lu neex toggal ginaar toggal sa ndawal lekk ko waaye jaamoo ko yàlla nag waaye gars yi dañuy lekk ndaw da ngay gis tabaski gi rendi naa xar mi rey naa xar mi xam nga loolu moo gën a ñàkk teggin yow dañ laa reyloo rendi lañ la sant rendi mooy teg paaka bi dawal bokkul ak dee waaye da ngay naan rendi xar mi ba pare lekk ci ndawal gi ba pare dem di ko foyee ba mu rees wërsëgu yàlla wi képp ku ko lekk di ko foyee ba mu rees boo dee yàlla tàbbal sawara laa wax li la sëñ Tuubaa wax lekk ci wërsëgu yàlla wi di ko foyee ba mu rees boo dee mu dugal la jaanama loolu la nit ñi nekkee tey jataay baa ngi koñ bi dama wax amul ñu dul jullit waaye ñu jullit yee fi ëpp am na ñoo xam dañ koy ignorer parce que fii lañ féetee yàlla lañ féetee laa wax te koo ci gis mu am daraja xam nga lu ñu koy tuddee làmb kum xam ci ku jàpp ne moo gën a baax ci xaritam dina la ko yëgal yére bu mu am bu gën a rafet dina fexeel lijjanti ko daamaar yu mu am dana ko àbb ñu dajale ko mu jaagar naan làmb lañ ma tuddee drapeau l'islam bi la ñuy tuddee ñun laay la ku nekkul ci diina duñ la ko tuddee nañ takkaat laxasaay yi te bàyyi xel ñun ki ñu am kan la ak li ñu am foofu laay wàccee kàddu gi wax nit ñi dëgg baax na de waaye wax leen dëgg te duñ jëf dëgg du dëgg laa wax dafa am loo xam ne nag dañ koy wax waaye man dama koy dàq te kenn du ma ci yóbbu ay seeka buñ koy wax nañ dugg ci néeg yi li ñuy wax ci néeg lañ ko waxee alxuraan wàccut ci néeg ci pénc la wàcc te lu fiy dëgg moo la gën a dëggu laa wax yonente bi yëkkati na xam ba sa wata walee moom la doon waxal denc ko da koo génnee dëgg ji su fekkee samay kaw la dal sax naa ko yëkkati waaye seeka nañ wax gaañi dëgg nañ dugg ci néeg bi waxante dëgg du dëgg laa wax dëgg lenn la nañ ko wax ci pénc mi képp ku ci am wàll jël yóbbu moo tax yii temps da ngay toog ci pénc mi di ko wax nga naan yàlla buñ bokk xarit ma ak yow may wax dëgg ba dëgg ji laal la nga ne est-ce que sax du Xaadim Fall mi moo ñëw nettalil ma fekk déedéet ki may wax xam na li ci sa xol bi kooku moo ma wax yu li sa xol bi ma jottali la ko xaw ma ko de waaye gannaaw sikki sàkk ne xam naa ko rek xamal na ma ko moo tax ma laal ko alxuraan bu wàccee ku fi nekk ku jub am nga ci wàll ku jubadi am nga ci wàll lii ñuy wax ñun ñuy wax am nañ ci wàll nañ fexe teg suñu tànk ci dëgg teg ko ci njub di def lu baax di wax lu baax te sax ci laa wax lii la Cheikh Moussa wax ku ne ci lii ne nga ci ay caaxaan nañ te loolu li ko waral mooy tayal ci jaamu yàlla sëñ Daam Abdourahmane loolu lu murid di doon ndamoo day fanaanee naafale kaamil xanaa naafale kaamil nekkul cër lay joxe lu tax nanguwuñ ko ñun ba mu dajewut ak sëñ Tuubaa ndax da daan fanaanee naafale kaamil lan la ñuy ndamoo góor yàlla yi laax lan la ñuy ndamoo bi ñu dajeeg sëñ Tuubaa ba pare lu tax ñu bëgg lu baax te ne sonn goog duñ ko am Cheikh Moussa dama ne li mu am nii ay nelaw mayu ko ay toog ci jotaay daf ko liggéey ba mu ñor mu doog koo wax njaxate gi ñu demoon barki démb maa ngi koy wax man leen nee nañ penc mii leen Cheikh Moussa njëkk a taxaw war fatam ba yegg si siyaare mbokkam ya fa nekk ne leen jàpp naa ci mbéjum Sëriñ Tuubaa ba yegg ci yàlla mën caa yeggaleeb jaam ku ma jox sa bopp te bàyyi maag sa bopp naa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ñëpp ne tekk mu wàcc fasu ne ku ko soxla nag ma fekk daaru nee nañ bi mu demee 30 ans teg na ko laalaatul xam-xam fanweeri at moo tax keroog ba ma koy wax ma ne ba mu ko waxee de am na mag ñu ko bëggoon waaye rëy da leen di jàpp wala am jaaj yu leen tee ba mënuñoo ñëw waaye mag ñooñ bëggoon ko tey seen i baatin seen i sët sëtaat ñoo faq tey ñëw jël si ko lii ñuy wax nañ ko wax te yàlla tax ku ko weddi nañu gënal ku ko gëm laa wax li Cheikh Ibrahima di wax merde nañu ci gënal merci ñaari tardement dafa am ci àdduna dafa am koo xam ne dalay neexal te naan la yow laa gëm dalay tardeel kii da lay xupp kii da lay bégal te yow fa nga war a yegg fa la njëriñ li ne te yegg rek lay jëriñ
ki lay bégal soo toogee ci mbégte mi lay bégal te mbégte mi amul njëriñ ba nga tardé woo rek tardé rek la di ki lay xupp te mënta laa lor su la xuppee ba nga ragal a jéggi te tardement rek la kon ki ñuy xupp ak ku ñuy bégal nañ leen droit na la te dem ci yàlla ñii ñëpp yoruñ suñ njëriñ laa wax te looloo fi ne da ngay wax nit yàlla ba mu xam ne dëgg nga koy wax mënu laa ignorer mënu laa bàyyi mu daq la xarit te naan seek yow kay da ngaa baax li ngay wax kay dëgg la du ko dëggal moom buñ fiy wuti xarit waxtaan bu njëkk ba luñ daan wax mu jàll mi yàgg na koo fekkee buntu gale dañuy jihaat léegi nangootuñoo jihaat dañ koy ragal a wax jihaat la laa wax rey iblis ci xolu jaam yi dama ne loolu jihaat la nañ ci delluwaat tey wax jaam ñi daal lu ñu leen wax yàllaa ko gën kon wax dëgg yàlla sang bi xañ na amoon na yéene ci kàddu gu leer waaye lii la yàlla dogal xam-xam bi bariwut xaal bi nag mën naa bëbb bari waaye nag mën nañoo bañ am xam-xam waaye liñ yàpp ne mooy dëgg moom ku ñu doon rey it ñu koy wax kon ni ma koy soññal sama bopp nañu sanc der yi te gental lal yi sëñ Fallou dafa am benn waay bu ñëw di ko bakk di ko naw ci li muy def liggéey ci yàlla tiifu sëñ Fallou bàyyi ko mu wax ba pare mu ne ko ndax bënn nga ci juróom-ñaari der xam nga boobu deru xarit tabaski mooy seen basang waa ji ne ko juróom-ñaari der mu ne ma ne ko ñun benn sajaada sax bëñal kuñ ko te bu ñu war a nga tàllal sa làmmiñ mel ni bàyyi daam rek jàpp ne yaa fi mën wala yaa fi gën te nanga woo jaamu yàlla yow benn sajaada bënnoo ko sajaada yee gën a nooy der yi di sikkar goo ci benn ba mu bënn nga bëgg a sonal nit ñi nañu sikkar mooy dindi sikk saadix dafay nangoo sikkar buy sàkk mayu na xasar bu ñuy nelaw aka ba naar moom muy xalam aka sikkar bu dee liggéey na di ndigal bu dee nelaw na di ndigal la koy dolli dëggal gu tax mu sax ci ay sikkar murit bu dee sikkar saytaane daw bànneex ba dee ba dootul beew du sopp àddinaa ki xew bakkan ba raw ngi di sikkar nañ góorgóorlu lii ci wolof la ko wax waaye xaal isaa jaakal munaafiquuna xaaloo nasadu nuun gi nafsu la siin gi saytaane la xal kubéer gi xawaa la muy bànneex deel gi dunyaa la lii la tënk ci wolof wolof dafa riche te moom la mag ñi Mame Moussa Ka li waral woy wi wolof te waroon di yaaram damaa nar gaa yi jàngu xam borom ndax mën na maa woy ci arab lu dëngul yaaram mooy làkku arab kon ñoom liñ bind nañ ko yër te xam ne xam-xam bii dong lañ doon taggee Sëñ Tuubaa te moom lañ doon joxoñ kon nañ fexe tànn ku mag tànn ku mat tànn ku màgg teg ko suñ kanam àdduna roy rek moo fi am ak romb roy lu baax romb safaan am nañ imaam nag dafa ne woon yéen ñi am xam-xam waxut jaahili de yéen ñi am xam-xam dugg leen seet ma ku ma seet dig ma gis waaye ku ma gis doo ma yab góor gi loolu la waxoon waaye ku ko ma sa gis doo ko yab moo tax genn góor ne ko gis naa la bi ma la xoolee dama laa gis mu mel ni am tan mu rëy te neewoon na dara du ma soppeeku nag man boo ma seetee rek boo gisee li nga gis man na mu ne ko nga naaw jëm nii njaboot gi picc yi ndaw topp sa ginnaaw mu ne maa ngi njaboot gi la Touba lañ jëm ci texe rek la jëm ak ñun kookoy Cheikh Moussa nañ jàngale jikkoom jàngale ay jëfam xam ne ku bëggoon lu baax la te nanga koo jëf dàqal liggéey ñëpp te dama ne bu fekkoon day wut alal milliardaire lay doon ci jamono ku daan jaay ay millions def ko ci poosam bi moo tax genn kilifa wàcc na liggéey Cheikh Moussa ko yar doomu rakkam la mu ne ma dañ daan wax Cheikh Moussa daan benn bu mu ne Cheikh Moussa dofut waaye mu ne waxtu woo ko fekkee poos bi féetee biir xamatul yor lu mu joxe mu ne feeg mu ngi yor lu mu joxe poos bi dugg ci biir lii du ikuma bu leer kon kii lañ am nañu jël jikkoom teg ko suñ kanam roy ko ku bëggoon lu baax la bañ safaan ba ku daan def lu baax la ku amoon njëriñ la ci jaamu yàlla waaye jaamukatu yàlla la woon nag ci zaahir ak ci baatin saahir jamu ko moo gën a weex yërëm bi laa wax nañ bàyyi caaxaan te xàmmee li mu wax Cheikh Moussa ŋàññut julli da koo leeral laa wax julli du dëgg ku ko wax yow yaa du dëgg ndax yow yaa koy jëf nekkuñ ci nag di ko jéem a défendre déedéet ñun ay Baay Faal lañ waaye Baay Faal du ñàkk a julli Cheikh Moussa jàngale na ko ñàkk a sëlmal la ala sinahum ala salaatihim daayimun kon loolu la ñuy leeral ñu xam ne kër nitu yàlla dafay am chariatique ak koo xam ne Baay Faal la waaye ñoom ñaar leen rek a leen tëkk mooy dëgg ak njub kii julli warta jubadi kii julli warta jubadi buñ tënkee ci dëgg ak njub nag su boobaa li jullit di def xàkkasa jàng alxuraan li muy def xàkkasa koor li muy def xàkkasa yii yëpp la Seex Ibra Faal yoroon ñooñoom rek lu ci ne tegtale na ko ci ponk yooyu kon wax dëgg yàlla sëñ Mor la ilaha illallah rasulullah borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah rasul
jërëjëf sang bi kon wax dëgg yàlla ñu ngi jégalu bu baax. defal la fan wu gudd ànd ak wér yokk sa xaal ak sa xam-xam ak sa maqaama bi xaqi asraar laa ilaha illallah barki borom daaru wax dëgg yàlla kàddu yi bàyyi daa mat na te matale wax dëgg yàlla leer na ba egg ci nañ comme li ma waxoon sànq rek ku koy déglu te añaanoo rek wax dëgg yàlla di nga jël kàddu yi jëfandikoo ko bu fekkee loo am la nga xam ne am nga ko li mu laaj nga jox ko te góorgóorlu ci ngir mu yokku boo ko amul nga dem wuti ko foo ko mën a wutee rek demal wuti ju ko fa ba xam yàlla mën a jaamu yàlla te doo ko bokkaale ndax li ñuy wax nii ku ci nekk soo ko xamee yow rek lay jariñ ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit su fekkee daf lay wax da ngay déglu kàddu yi lan moo ci intérêt ak lan moo ci say intérêt yow tey ji ku xam yàlla sa bopp lay ñeel ku ko réeree tamit sa bopp lay ñeel kon lu mat a bàyyi xel nga soññee nag ci ñun ñi nga xam ne ñoo topp Cheikh Moussa muy lu am solo luñ mat a bàyyi xel ndax tey jii buñ dajee comme daje yu mel nii rek dañuy profité fexe mbir mi jeex ku ci nekk dellu fi nga nekkoon te bërëb la boo xamante ne bii li fi am fii rek la am ndax fii rek lañ mën a dolli ko ci yàlla kon foofu waruñu koo cof waruñu koo caaxaane waruñu di ko profité ndax njariñ moo fi nekk te nga soññ ci buntu bu am solo mooy li ñu am ñu xam ko te jëfandikoo ko ngir mën cee jariñ ndax comme ni nga ko waxee Cheikh Moussa dafa waxoon ne ku yàlla bind maa ngi ak sa njariñ soo ko jëlsee ak soo ko jëlsiwul waxoon ne yokkuma aw fan yokkuma wërsëg waaye yàlla laay wone mu ne li ma woote nag mu ne seytaane mënu ci dara iblis mënu ci dara ku iñaan mënu ci dara sama dara du yàqu kon liñ war a xante woo mooy fexe doon daraay Cheikh Moussa comme dafa wax ne sama dara du yàqu waaye bariwaana koo xamante ne bii lu ko dab lu mu xaarul woon ci pays bi moo ko xañ digganteem ak boroomam
sëñ Touba dafa am ku mos a ñëw nekk doomu bàjjanam ne ko man de damaa bëgg a seex te seexaguma sëriñ bi ne ko loo ma defal ba ma lay seexal mu ne ko kenn defalu la loo koy seexale yow yaay ko xool ku ko neex ku la neex nga tappal ko garaadu seex mu ne ko kaay ma wax la mu ñëw mu ne ko boo xësee seexlu lu bon kenn gënatu laa seex seex mooy seexlu lu bon boo seexoon di dem ci asamaan seeka ñëw te juboo amul njariñ mu ne ko mbooloo mi ngeen di xëcc ak di ko wut laa bëgg a xam lu muy jariñ mu ne ko kaay ma wax la mu ñëw mu ne ko mbooloo mu néewuñu ci yéen ci seen borom lañ nekk ci seen bopp lañ nekk bariwaana ko am mbooloo di nga tiitaroo te mbooloo ma nga am nekkuñu ci yow ci seen bopp lañ nekk kon li ñu war a xëntewoo mooy doon daray Cheikh Moussa liñ ñu jox ñu liggéeyee ko jariñu ci mën cee jariñ loolu mooy ndam waaye su fekkee dañu am xam-xam am lu ñuy woote te lu ñuy woote buñ ko wootee ba nit ñëw duñu ci gis loolu gàcce la wala gàcce Cheikh Moussa sax waaw Sëriñ Tuubaa dafa waroon kenn ci mag ñi ne ko mbaa du ngeen yàq sama der mu ne ko déedéet Mbàkke kenn mënta yàq sama sab der mu wax ko ba muy ñetti yoon mu ne ko Mbàkke kenn mënta yàq sab der mu ne ko axankay mën nañoo yàq sama der mu ne ko nu ñuy yàqee sab der mu ne jóge fi man ni nga war a mel meloo ni ba ku la gis seexloo ñëw ci man mu ne loolu moo yàq sama der mu ne nit ku ko def du ñu jàll yow mal xiyaam te la yow kon bu ñu war suñ bopp bu ñu war Cheikh Moussa nañ fexe lim ñu jox ñu dund ko te dundal ko comme ni nga ko waxee rek Baye Dame affaire yi gënoon naa jafe metti woon na jafe woon na bi ñuy toll ci xaal bi dëgg nga xam ne samedi ba dimanche bi dellu soir dañ koy daayira dañ daan daayira tas minuit wala 1 heure nga gis koo xamante ne bi Géejawaay lay jógee war a ñibbi Padoa te day dox te du ko tere liggéey ñu dem ba affaire yi nooy comme ni nga ko waxee Baye Dame waruwaay yi jàppandi ñii am oto ñii am ay moto ñii am xaalis bu ñu jëlee taxi aller retour ñu bëgg a nax sax li ma waxoon sànq lii taalibe yi betteewul Serigne Touba bu ñu ko bettee Cheikh Moussa jox nañu lu doy jox nañu dëgg jox nañu njub nu ñu mën rek ñun la ni maam Cheikh Ibrahima Fall waxal Serigne Touba ne ko lu ma ñàkk Mbàkke yaa ma ko xañ mu ne ko loo fi amul ci yow la kon lu ñu amul ci suñ diggante suñ borom rek ci ñun la Cheikh Moussa jox nañu lépp kon ñu ngi tuubaat bu baax ci kàddu yi waaye daan fi nga dugg moo am solo kon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp defal ñu tawfeex ak taysiir suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.